Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokki seetaan kat Annaba TV comme niñ ko gisee woon si cours YouTube bi rek donc pare nañ ci créer chaîne YouTube bi ñu doon créer nañ chaîne bi personnaliser nañ chaîne bi donc mu des yeneen ak yeneen tey cours bu tey bi dañ koy def rek pour conseiller avant ñuy dugg ci defaral chaîne bi logo gi demee noonu moo tax conseil yi ñuy njëkk a joxe pour youtubeur bi nga xam ne day réussir conseil yi bokk na ci premièrement nekkul dañ leen ne da ngay dugg YouTube rek di dugal vidéo mu yombee noonu nga gañe si yomb bu gaaw noonu déedéet affaire bi ni muy demee di nga sonn lool moo tax olof yi daan ku sonn daj donc foog nga sonn ñaareel ba moom mooy vidéo yi di ñëw incha allah dinañ seet gis nan la ñuy créer logo pour sa chaîne ak banner la wàccee affaire miniature ak yooyu noonu yëpp incha allah donc leçon bi di ñëw dañuy wane nan la ñuy créer logos avec Photoshop et aussi tamit nan la ñuy créer miniature yi parce que chaîne bi balaa ngaa commencer pour réussir rek lu ma lay wax nii pour defar sa chaîne bi yomb di nga ko defaral lépp préparer ko muy logo bi muy intro bi muy lawcaat bi muy miniature yeeg yëpp na muy mel ak si tamit ma bàyyi loolu xel da ngay sélectionner tamit da ngay choisir tamit couleur bi nga bëgg sa chaîne bi mel comme ni ngeen ko gisee Annaba TV verte blanc la moo tax da ngeen di gis lawa caadi wala miniature yeeg yooyu noonu souvent verte blanc ngay loolu tamit dafa am solo trop nga topp ko ci booy sélectionner tamit couleur minimum bu munul passé bu munul yam si benn bu mu passé ñaar loolu daf ci baax torop et aussi tamit ñi nga xam ne xaaral ma indi ko ñi nga xam ne ñu ngi commentaire si vidéo yi di def ay question wala ñàkk def question incha allah ñu ngi leen di jaajëfal ne gis neen seen commentaire benn commentaire bi ma si commentaire rek moom mooy asalaamaaleykum ay leeral si modifier voix incha allah loolu yëpp dinañ si àddu parce que ku créer chaîne YouTube dina soxla nan la ñuy modifier vidéo nan la ñuy modifier voix nan la ñuy nangame incha allah yooyu yëpp dinañ si àddu su heure am jotee dinañ àddu si yu bëri si vidéo yi dinañ dem sax ba wan leen ne yow vidéo bu nekk ñaata nga siy gagné ak si temps bi ñaata nga si gagné heure bi depuis démb ak tey ñaata nga gagné si benn vidéo ñaata ban dëkk mooy gën a seetaan sa vidéo yooyu yëpp incha allah dinañ ko xam si biir tutoriel yi nii wala playlist biñ teg nii aussi tamit dinañ jàngale tamit nan la ñuy créer site web boo xamante ne par exemple da nga ciy gagné da nga ciy gagné par exemple da nga ciy gagné comme AdSense comme ni nga gagné si YouTube bi loolu yëpp moo tax pour YouTube bi bu kenn yàkkamti dara incha allah wax neen dinañ moo ne ni ñuy montage vidéo ni ñuy montage site ni ñuy ku lim jum daal ku lim jum incha allah préparé nañ lépp programmé nañ lépp incha allah site web bi ñu ñëw créé xam naa du nekk codage mais day nekk WordPress moom bu fekkee xamagoo ko mun nga xaar tamit ba vidéo yi ñëw di nga xam ne mooy WordPress wala aussi mun nga duggaale si Wikipédia wala yeneen demee noonu nga xamaa la mooy WordPress aussi tamit dina jàngale codage tamit su ko mbir mi laajee incha allah nan la ñuy coder HTML ak CSS JavaScript PHP yooyu noonu yëpp incha allah donc daal bu kenn yàkkamti incha allah cours bii di ñëw ñu xaar ko mu ngi nekk si nan la ñuy créer les par exemple chaîne bi ma wal leen ko par exemple chaîne bi nan lañ koy créer les banner bi nii aussi nan lañ koy créer les logo ñu teg ko fii loolu la ñuy àddu si cours bii di ñëw après ñu àddu si miniature yi après ñu soogay dem si nan la ñuy dugalee vidéo nan la ñuy nangame incha allah xaar leen ñu nekk si vidéo wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu